الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرمنا بالإسلام، والصلاة والسلام على وسيلتنا العظمى سيدنا محمد الفاتح القاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد أحسن من قال: تركوا الحياة كأنهم ما كانوا، لم يغنيهم جاه ولا سلطان. الناس تفنى والوجود سينتهي، فالمال لا يبقى ولا الإنسان. أهل القصور إلى القبور مآلهم، ولباسهم تحت الثرى أكفان. كل امرئ ما آس يقضي نحبه، والذكريات تقطها الأزمان. mbokk jullit yi di dellu si ci kuréel gi nga xam ne dañ ci faral di nafar ànd ak ñi nga xam ni ñoom lañu bokkal yàlla te bokk ak ñoom pas-pas. xanaa li nga xam ne mënul ñàkk muy sunu wóllëre di sunu jarbaat ñu koy wax waali, mënu suñu ko bañ a tudd ndax initiative bi ci moom la jóge. moo ñu fekk ak sunu ñàkk xam-xam ak sunu ñàkk mat, waaye gis na ni ñu ngi nafar as tuut mu bëgg ñu jëriñoo ko ak mbokk jullit yi ak mbokk pas-pas yi. mu sàkk ko ñu nangul ko, waaye nag jamono léeg-léeg dafay xat ba jot du am, te nag xëj na du sunu sago ndax jottali wax yonte bi sallallahu alayhi wasallam dafay farata, ndax moo xam ne jottali leen ma doonte benn aaya la. kon xanaa di jéggalu rek di ñëw ci yi nga xam ni mbokk yi sàkku nañu ko ci ay laaj yoo xam ne doon nañ koy faral di def, di ñaan yàlla mu mottali ñu suñu yéene te mooy am ci ngërmaan dem ci barke yonte bi alayhi salaatu wasalaam. xanaa tey di ñëw ci li ñuy wax at tawassul, muy jokk ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam. di bàyyiloo xel rek ni àdduna fi mu toll ku yebu di ko bari, ndax yàlla kat lépp loo xam ni diggee na ko dina ko def. xanaa mu seet ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni yërmande tax mu wàccee ko su kaw suuf, daa duñu yërëm ba nga xam ni jëf jooju bu naroon tàbbi sax yàlla annulé ko, ndax yonte bi sallallahu alayhi wasallam rek ko jaral lool. moo tax borom burdu wax ni moom imam Bushayri radiyallahu anhu, yàlla na ko yàlla yokk njëkkal, mu ne woon: walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi izal karimu taxalla bisi muntaqim. yonent bi sallallahu alayhi wasallam de yàlla nu def sama yaakaar bis bi nga xamee ni feeñu na ci jalaal muy muntaqim nga xam ni écrasé rek moo koy tax a jóg. bu ma làqatoo ci yow sama yaakaar du tas. kon nga dégg ni làqat ci yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam moo am solo. lan yadiqa rasulullahi jaahuka bi izal karimu taxalla bisi muntaqim. saa yu yàlla naree def loo xam ni duma ko attan rek ci sama xaala bi nga xam ni mooy bashariya, bu ma làqatoo ci sa ginnaaw rek yàlla dina la rus daal di may jéggal, te boobaa sax da koy soppi ay xéwal. foog naa loolu rek doy na, te ku ne gis na ko ni mu mel moom imam Bushayri. waaw kenn mësu koo gis, waaye turam siiw na fu ne ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kazalika ñeneen ak ñeneen. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu keroog bi nga xamee ni yàlla may na ko ci mbaaxam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: allahumma salli wa sallim ala nuurika laami illazi mala'ata bihi kawnaka alxaayita. ca la ay mayam fénq
penk ndeyjoor bët gànnaar ak bët saalum te ba yowmal xiyaam dootul fay. mun nañoo jël ay misaal ci ñu bari ñoo xam ne salaat annabi moo lay eggale ci yàlla ndax ni ma ko waxee léegi salaatu bi ma ibbee moom mooy al wasilatu al uzma. am nañ ay wasila sax suñu diggante ak moom waaye wasilatul uzma nga xam ni bu ko yàlla xoolee rek lépp lu mu naroon def da koy bàyyi wala mu oyofal ko ba nga xam ni kenn du ko yëg kooku mooy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kon la nga xam ni laajte nañu te muy jokk ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam càllale gi maanaam cëslaay gi maanaam cosaan gi moom mooy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fii ak julli woo ci moom dafa mel ni jokk woo ci moom. moo tax nitu yàlla ba bañ ko laajee ne ko nit ki nan lay def ba egg ci yàlla luy pexe mu tonti ko waxoon na ko alayka bin nuuri waaw lay jëlee leer gi mu ne ko da ngay julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga yoon sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom leer kese la te leer googu moom la doomu adama soxla ndax dafa am lu ñu tuddee al anwaarul ilahiyya suñu borom subhanahu wa taala dafay def tajalli ci ay leer yooyu bu amul transformateur rek dafay daal di lakk appareil yoon sallallahu alayhi wa sallam mooy transformateur bi moo tax Cheikh Tidiane na ko allahumma salli wa sallim ala markazil fuhumi wal maani waaw kookoy centre bi lépp luy njëriñ di jëriñ doomu aadama yoon sallallahu alayhi wa sallam moo koy capté séddale ko moo tax boo demee fële ci jaamu yàlla bu baax ba Cheikh Mohamed Lamine ñi nga xam ni dégg nañ mu wax xamuñu ko te ñu contre ko ci wax ja lool te mu nekk wax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga moo tax nit lu mu wax fexeel ba xam ndax waxu yonte bi la parce que boo ko weddee en tant que nit koo xeeb en tant que nit koo yeewoon dool di ko gis muy def sax yu doyee di te wax na wax joo xam ne yonte bi moo ko wax boo ko weddee def na lu yonte bi nga weddi ni muy waxee ni ci xadis ne man kazaba alayhi mutaammidan falyatabawwa maq'adahu mina naar noonu la contraire bi ñëwee ki nga xam ni wax na ci man wax te wax ji nekk wax joo xam ne wérul ay kàcce la na préparé ba am safara kon nga dégg ne kuy wax wa yonte bi te mu wér mën nga ci am àjjana ju rëy kon ku la weddi rek weddi na yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mahamad Lamine dafa waxoon ne wa qaasimu arzaqil ibadi muhammadun fa yu'ti li kulli man istahaqa bi xismati waaw ki nga xam ne mooy séddale wasagu jaami muhammadu la du keneen bu jógee ci yàlla rek ci moom lay jaar. Cheikh Mahamad Lamine dafa wax joo xam ne boo déggul waxam bi doo xam fi muy waxee waxul yonte bi moo ko joxe dafa ne mooy séddale fan la ko yonte bi waxee dafa ne innama ana qaasimun wallahu yu'ti kooku mu ngi ci xadis Buxaari ak Muslim musnad imam Ahmad ma nga ci man may joxe yàlla may joxe yàlla may jox may séddale waaw alqaasim mooy kii séddale allahu huwal mu'ti mooy joxe moo tax man innama ana alqaasimu innama ana qaasimu wallahu yu'ti mu andi nakira amul alif ak laam innama ana qaasimun wallahu yu'ti man may séddale yàlla joxe jeex na. kon Cheikh Mahamad Lamine bu waxee wax dégguloo ko yaa dégguloo ko yonte bi nga xam ne xadis la jël dugal ko ci xasida moo tax xasida mi firi ko c'est grave waaw boo deful ndànk rek di nga ko utiliser noo xam ne waxewu ko noonu lu mu ci jublu ci bayit bi lii la yonte bi moo ne innama ana qaasimun wallahu yu'ti Cheikh Mahamad Lamine ne wa xaasimu arzaqil ibadi muhammadun fa yu'ti li kulli man suhiqa bi xismati xanaa kay yonte bi nag buy séddale du séddale ku yelloowul liñ ko jox waaw li kulli man suhiqa istahaqa yaani bi qasmihi bi qasmihi bu jox ko wàllam ki nga xam ne moom wàllam yelloo na ko kooku rek la yonte bi jox gis nga kon moo tax mu wax ca kaw fa laysa siratullahi illa rasulihi wa ma kaana gayrullahi siratul hidayat wa ma kaana gayruhu siratul hidayat Cheikh Mahamad Lamine yàlla nañ ko yàlla fayal mu ngi ko wax ci waxalat bi baabillahi nga xam ne ibtaxa wasilati lati tawassala ilallahi wa bayaaniha moom jokk bi mu jokk ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ko Cheikh rahimahullah moom la doon leeral dinañ ci egsi incha allah ci yeneen jotaay kon biñ laajee nitu yàlla bi ne ko dañoo bëggoon nga wax ñu egg ci yàlla fooy jaar mu ne na nga fexe ba jot ci leer gi ñu ne ko foo jëlee leer gi mu ne julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ci egsi est ce que mën na ko def te fekk amul ci ndigal mu am ci njëriñ hankañ ndigal bu mag bi subhanahu wa taala joxe na ko yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi am na nag loo xam ni ngëneel la yàllaa ko joxe kam ko jox nag moo la mën a wax noo koy jëfandikoo mooy yenn salaat yi nga xam ni mënoo koo jël te amoo ci ndigal pour am ci yoon kii nag moom dafa nekk loo xam ni tashri la yàllaa ko digle
farata la tey buñ koy atte dañ koy atte ci charia julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li gaañi di ko contre te suñu mag ñi jox ñu ko xam nañu ni moo gën a gaaw eggal nit ci yàlla ku ko xamul it doo egg ci yàlla mukk foofu la nit di gaawee ci yàlla wala mu yéex ci yàlla kon alhamdulilah rabbi alamin biñ ciy sax di ci gont di ci xëy nitu yàlla bi ne salaatu ala nabi moom mooy leer gi aha kon nga dégg ne yonent sallallahu alayhi wasallam mooy kii nekk diggante jàmbi ak boromam yàlla wax na ko ci alquran qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah waaw dégg nga ko qul in kuntum tuhibbuna allaha da ngeen bëgg a egg ci yàlla fattabi'uni topp leen ma yuhibbukum allahu bu ko defee yàlla dog leen a bëgg gis nga yàlla rejeté na sax nga xam ne dafa jóg ne day ñëw ci moom direct waaw moo tax yonent bi kenn xamul lan yàlla yee mu def ko nit yon sallallahu alayhi wasallam kenn xamul lan la bu fekkul woon ni doomu aadamaa ko jur mu am day am bàyyi kon dañ koy tuddee leneen waaye alhamdulilah rabbi alamin bi yàlla defee mu nekk koo xam ni sànjaafu ko maanaam roy ko doo am fenn foo xam ne da ngay lay ne yonent bi kat du woon nit yàlla wax na ko su fekkul woon ni damay génnee nit yonent ci yéen ngeen am lay waaye ci yéen laa ko génnee laqad ja'akum rasulun min anfusikum ba pare nag azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun yàlla jël ci ay melokaanam defal ko alayhi salaatu wasalaam nga xam ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam innama ana basharun mislukum nag attention yuha ilayya kon alayhi salaatu wasalaam yàlla bu fekkoon daf ko génnee feneen ñu am lay mais amuñu lay parce que duñ ne yàlla kon mu ko wax ci alquran mënoo ñëw fekkoon ne dafa yónnee malaaka ñu ne ko malaaka nga yónnee mais nit lañ yónnee min anfusikum lépp lu nit am na ko gis nga yàlla li mu def subhanahu wa taala moo baax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk suñu roy waaye ñu jëriñoo ko kon leer yi nga xam ne subhanahu wa taala am na ko muy leer yu jéggi dimension doomu aadama te nga xam ne doomu aadama war na ci jëfandiku subhanahu wa taala sàkkal ñu ki nga xam ne lawlaahu maa wajadul wujud bu dul woon moom amu kenn du am mu nekk alaqa benn arwaahil insaani wa albashariyati wa arwaahi wa anwaari ilahiyati ruuxu doomu aadama bi nga xam ne nit la ak leeru yàlla bi ci war a sotteeku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy transformateur bi nga xam ne mooy régulariser courant bi foofu ko defee nag ñun ñu mën cee jëriñ alayhi salaatu wasalaam moom mooy ko defee nag ki nga xam ne waxul musallina doog ci leer ilahi ko defee nag aala jëlee leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer bu leen jëlee ci lëndëm yóbbu leen ci leer jóge nañ ci xaalat al bashariya ñu ngi ñëw ci xaalatu nuraaniya bu ko defee nag julli bi nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day nekk istimdaad boo xam ne moo lay xëccal ak rizqu ruuxaani bokkul ak wërsëg bi nga xam da nga ciy génne ataaya wala nga jënd ci loo lekk rizqu ruuxaani mooy wërsëg bi nga xam ne ñu bëree ngi def erreur alquran bëri na lu muy wax rizq ci alquran boo ko xoolee ba ci biir ak rizqu ruuxaani la parce que yàlla dépassé na tudd wërsëg goo xam ne da nga koy lekk léegi mu jeex léegi déedéet yàlla li muy tudd ci alquran li ci ëpp laa wax ci place yi nga xam tudd na ci rizq ar-ruhani la li nga xam ne nag doomu aadama mën na ko jëriñoo ci leer ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay jaar kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy waasita bi nga xam ni maanaam intermédiaire diggante leeru yàlla ak jaam waxuma yàlla de leer gi laa wax waxaguma suñu borom subhanahu wa taala leer gi muy sànni waxuma moom yàlla de egguma foofu leer gi muy sànni nga xam ne da ci def tajalli billahi allazi la ilaha illa huwa saani wujudi hijabuhu nuurul lazi bayna al wara maa la ko wax saanil wujudi hijabuhu nuurul lazi bayna al wara bu dul woon yonent sallallahu alayhi wasallam doon nañu doom bu yàgg transformateur la alayhi salaatu wasalaam bu dul moom appareil bi lakk kon moo wax ne innama ana qasim wallahu yuti kon kay Cheikh Mahamad Lamine yàlla ñu ko yàlla fayal wa qaasimu arzaqil ibadi muhammadun fa yuti li kulli mastuhiqa bi xismati maa la ko wax waaye nag du sedd mukk ko yelloo ñëw rek na fay lan te liggéeyoo weer ñàkkoo déedéet alayhi salaatu wasalaam yàlla nañ yàlla may ak ci wate suñuy cër yàlla saxal suñu làmmiñ ci di julli ci moom ndax lu ma gën a gëriñ ba gën a baax te liñ lay jox ci misaal alayhi salaatu wasalaam moom bi muy dund kenn du ko laaj mën a déedéet benn woy mooy tekki ni yonent sallallahu alayhi wasallam benn yoon lay wax laa muy woykat ba waxoon ni yonent sallallahu alayhi wasallam
ما قال لا قط الا في تشهده musul wax déedéet mukk lu dul buy taayee la koy wax tahiyatu lillahi azakiyat lillahi atayibat salawatullah assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alayna wa ala ibadillah salihin ashhadu an laa foofu moom day jëfandikoo baatu laa ndax moom alayhi salaatu wasalaam ni mu doon dundee tawhid kenn dundee ko tawhid ci àdduna alayhi salaatu wasalaam yàlla maa ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ko di ànd ak njëriñ ñàkk koo jaamu di ànd ak lor ku dul yow kon laa boobu rek ndeket la yoon bi utilise dundam loo ko ñaan du la ne déedéet musul wax déedéet di ñàkk kenn kersa koo xam ne gafakaa mu ngi fees del waaw nga ne ko damaa bëggoon nga may ma lu ma jëndee ordonnance mën a yoruma ko wax na la alayhi salaatu wasalaam melul noonu isaan joxe ne ba joxe lekkam joxe ne ba joxe añam ak ndékkeem ak reeram xëy woor alayhi salaatu wasalaam kon ma qaala laa qattun illa fi tasahhudihi law la tasahhudu la kaana laa ahu na am musul wax déedéet laa musu ko utiliser lu dul buy taaya foofu nag da ko utiliser ndax ni mu mel ci yàlla subhanahu wa taala moom moo jàngale tawhid foofu moom day wax laa mu ne bu dul woon tasahhudu doo dégg laa mukk ci julli rek la koy wax ashhadu an laa ilaaha illa rek moo ko booleeg laa waaye nag contraire bi moo am léegi waaw laa ci biti juróom benn fukk junni yoon ci tasawut laa nga sax amaana du sell yàlla ñu ko yàlla fayal kon mag ñi seen wax di ko weddi te xamoo fuñ ko teg ndekete boo weddee Cheikh Mouhamed Lamine yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga weddi ndax moo wax ni innama ana qaasim wallahu yu'ti Cheikh Mouhamed Lamine ne kaay ma wax la wa qaasimu arzaqil ibadi ñu ne kan la mu ne Muhammadun ku muy jox mu ne fa yu'ti li kulli man sufiqa bi qismati waaw ku ko yelloo rek nga jox ndeysaan alayhi salaatu wasalaam la ilaha illallah yàlla ñu ko yàlla fayal kon sëgëm ci bi muy dund la dul woon wax laa ci xaalatul basariya ndeysaan fa maa baalu ko fi xaalatil ruhaniyatihi kon alayhi salaatu wasalaam bu nekkee ci leer subhanahu wa taala fee mu tëdd ci mënat mën a wax di nelaw est-ce que dina wax déedéet du ko wax kon na la leer ne li nga ko doon laaj ci bi muy nekk ci xaalatul basariya fii ci àdduna fële mu tëdd ci barzaq boo ko laajee alayhi salaatu wasalaam ni mu la doon joxee te moom moo ne man may séddale ginnaaw bi ma yàlla joxee kon na nga am yaqin gu wér ni loo jullu ci moom rek loo ci sàkku dala koy defal yàlla subhanahu wa taala moom la jaarale moom la doxale suñu diggante ak moom kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy qiblatul mu'minin waaw qibla jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa la ko wax wa qiblati arwaahihim wa huwa baabun ila llahi wa huwa allazi yataraqa bil abdu inda rabbi ki nga xam ni bu dul moom doo egg ci yàlla kon moom mooy sa sabab nga egg ci moom moo tax Cheikh Mahamad Lamine ay waxam dafa doy waar moo tax fële mu ne tusalli bihi fillahi tusalli bihi lillahi ma ngoog noonu la ko waxee tusalli bihi lillahi billahi ahramat bima ahrama al imam itlaqa niyati ginnaaw bu see yéen a selle jublu ci moom ngoog huwa almasjidul xaraami wallayta shatruhu imtisaalan li amrillahi wajhi wa wijhati ndeysaan Cheikh Mahamad Lamine ñu ne ko nag léegi lu tax mu ne man sama yoon nekk wa xaramtu wal ihram tahrimi wijhatin ila gayri man lahu tawajjuhu taati alayhi salaatu wasalaam ñu fàtte ni mu ngi ko wax ci ibtigaa al wasilati allati tawassala ila allahi subhanahu wa taala ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy qiblatu tawajjuhi qibla bi ngay jullee ci charia yaa qibla bi yëpp yonent bi mooy seen qibla maa la ko wax allahu akbar seetetet Cheikh Mahamad Lamine yàlla ñu ko yàlla fay fa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa qiblatul mu'minina wa qiblatu arwahihim ruuhi fu ñu jublu ci jullik leer futul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla du nangu seen julli Cheikh Mahamad Lamine foofu lay waxee waaw buy wax nag borom xam-xam bu gàtt boo xam ni dafa def ci xelam ne kii li muy wax dafay bokkaale xamal li muy wax de alayhi salaatu wasalaam Cheikh Mahamad Lamine nee na xibla bu mag bi moom la alayhi salaatu wasalaam yàlla nañu ko yàlla fayal kon ñoo tënk ko foofu ndax mu bañ a gudd loolu lañ andi woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne yàlla defal na ko xeetam kenn xamul na mu toll bu ko defee xasida bi nga xam ne ibbee nañu ko dafay yee doomu aadama bi di ko bàyyiloo xel ne àdduna dara saxu fi ndax dafa ne taraku xayaataka annahum ma kaanu ndeysaan bàyyi nañu dund daal di dëddu àdduna
boo xoolee sax da nga naan ñoom mosu ñoo nekk ndeysaan am na ñoo xam ni si àdduna da ngay foog ni mosu ñoo nekk ndax am na dund goo xam ni bu la ci yàlla dimbalewul rek kooku moom day gën a garaaw ndax dañuy foog ni sax mosoo jaar ci àdduna xanaa nga jëf lu baax kon nitu àdduna yi mun a bàyyi nañu àdduna mel ni mosu ñoo nekk lam yuux ni him jaaxul wala sultaanu pas-pas rek moo jëriñ doomu aadama waaye puuk réew ak juddu bu rëy ak yax bu rëy ak man buur laa mënul jëriñ kenn ñu ne ko lu tax mu ne annaasu tafnaa wul wujudu seen tey doomu aadama yi dañuy jeex tàkk amuk àdduna gi day jeex fal maalu laa yabqaa wala insaanu alal doomu aadama du fi des waxantuma la alal di fi des parce que alal ci loxo doomu aadama lay ne du nekk ci loxo mala kon nan nga koy firee fal maalu laa yabqaa wala insaanu doomu aadama du fi des waxantuma la alal la waaw ndax yàlla lim bind yëpp doomu aadama tax mu ne ahlul qusuri ilal quburi ma'aluhum gis nga ñi nga gis ci pale yi bu dul ragal yàlla bu leen ñee mukk bu seen alal nekk lu la yéem mukk ci àdduna boo ko defee def erreur parce que ñoom ilal quburi ma'aluhum tey ñu ngi ci pale yi suba ñu ngi ci luxe yi nekk ci pale yi nekk ci gratte-ciel yi dégg nga nekk ci façon bànneexu bakkan bu nekk ci tëdduwaay ak ci lal yoo xam ne lañ ko defaree sax buñ nga neex ñu décoré ko or waaye lu mu yàgg-yàgg ilal quburi ma'aluhum ci biir suuf lañ jëm de te seen yére yooyu nga gis ñuy sol jeesneer yi donte nag doomu aadama il faut mu solu waaye jànjar yi ñuy takk jamaa yeeg urs yeeg or yi ñoom nitu àdduna yi wa libaasuhum tahta sara ak faanu lan lay doon tey la nekk ay yére yu ñu mën a jaay jëndee lu cher def ca décoration yu cher waaye tahta sara ci biir suuf ak faanu càngaay rek ñëpp ci yem président bi perkal lañ koy defal même imam bi doon julli perkal lañ koy defal waxantuma laa ñeneen waaw mu tëjee ko nag ne kulli imri'in maa aasa yaqdi nahbahu képp ku dund rek di nga faat ku bañ a dee moom bul dund lan moo fi des wa zikriyaatu taxutu al azmaanu xanaa yi nga xam ne mooy ay souvenir la àdduna di ko garder kooku ay mawaa'is la yoo xam ne dañ ko doon faral di andi tamit am ñu ko sàkk ñu daal di koy barkeeloo yemale foofu laaj yi jàll ci yeneen